Salaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation bi nga xamante ne dinañ la ci wan nan nga yokke sa kaaraange ci internet bi. comme niñ ko gisee woon ci vidéo yu mujj yi ci formation bi yépp ci email la jëm, bii moo nekk troisième bi, xëy na moo koy jeexal. dina la wan nan ngay li jiitu dina la wax wala lan mooy GPG. PGP mooy lan, nan lañ def ba créer ay clés yu demee noonu comme ni nga gisee ci liste bi, xamante ne ci vidéo bi dinañ ko gis lépp pour dolli sunu kaaraange. imagineel exemple benn journaliste am benn waay boo xamante ne daf ko bëgg envoyer yenn documents yoo xamante ne moo xam secret la, wala benn avocat boo xamante ne documents yu mu yore dafa nekk secret, ba ci docteur sax jàpp na du ko war a utiliser ndax léeg-léeg ñu yor ay xeeti données yoo xamante ne day laaj du ku ñëw rek am ci accès. léegi bu dee yooyu dañ ko bëgg a partager par email ak yu demee noonu, imma ñu utiliser comme yoon yi ñu gisoon bi jàll, wala nga utiliser comme yoon bi am say clé bopp. moo tax lu am solo la, xam ko yàqul dara pour ñu dolli sécurité ak yeneen ak yeneen si nga xamante ne dinañ ko leeralaat. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi, partage vidéo bi ngir ñeneen jariñu si. li jiitu mooy lan mooy wala lu tax lii comme niñ ko gisee woon lu tax ñuy utiliser comme genre yii nii. xam nañ ne message yi nga xam ne moom la ñu envoyé par email comme suñu Gmail yeeg yu mel noonu, ak ni ñu koy utiliser su ëpp crypté wuñ ko, maanaam ku ne mën na see am accès. xëy na ki lay jox connexion mën na see am accès, xëy na jëmmi fi nga xam ne fi nga amee email mën na faa am accès lire ko normal, wala ba xam boo ko envoyé ndax ki nga ko envoyé moom moo ko lire wala déet. mooy imma contenu bi leen di nëbbu, wala contenu bi bëgguñu kenn di ko lire, comme si ñi nga xam ne ñoo jox email yi di ñu jox yenn publicité yi. bëgguñu tamit ku ñu piraté jékki-jékki rek moom email yëpp, moo xam information yëpp yu am solo gi amul solo yëpp mu am ko noonu gratuite. bëgguñu tamit suñu information bu tasaaroo noonu ci internet bi ku ne mën koo lire. moo tax yëpp ay sabab la ngir ñuy utiliser comme genre service yi. leen mooy PGP ak CPG. PGP bu ñu ko waxee dañ naan moom dafa bokk ci asymétrique yi, maanaam lu jëm cryptographique mooy tëj ay message ak yu demee noonu, ay données yooyu bi kenn du ko mën a lire. dafa am ñaari xeet, imma ñu utiliser benn xeet symétrique nga xam te ne benn caabi leen utiliser mën ko ubbi, nga ñëw dugal caabi ji rek maa ngi yow bu ñu koy envoyante même caabi ji leen di bokk. am lu naan asymétrique mooy ñaari caabi lay doon, ku ne day am ñaari caabi yu bokkul. xam naa ci photo bi di ñëw dina gën a leer. ki ko développé woon mooy Philip Zimmermann, moo ko développé woon ngir ñu mën a protéger di crypter wala di signer message yi nga xamante ne moo xam email ak yu mel noonu, wala document yi nga xam ne moom leen di envoyé wala moo nekk suñu machine, ñu protéger ko bu ku ñëw rek du ci am accès. bu dee signé comme bu doon dama la koy envoyé, bu accès yow nga xam ne man mii maa la ko envoyé, keneen awu fi. PGP moom lañu gisoon, yaakaar naa ñu ngi ko développé ay 91 yooyu noonu. après am na version bu génn ci moom OpenPGP. ci OpenPGP boobu noonu ci la GPG bi juddoo, mooy GNU Privacy Guard. xamante ne moom daanaka li ñu daan am PGP dañ ko fay fekk. nga gis ne kon ay jumtukaay la yoo xam ne dañ koy utiliser ngir mën a protéger, tëj moo xam suñu document la wala suñu message la, ba kenn du ci am accès. wala ki ñu koy envoyé bu dee par email lañuy wax, mooy bu ma ko tëjee envoyé la ko yow doo ngaa si mën a am accès, du kenn du nekk ci diggante bi di ci am accès lu demee noonu. asymétrique pour mu gën a leer ni muy doxee, moom nii lay doxee. comme bu mu amoon benn naa ubbi mu ubbi woon benn document nii, daa ci bind exemple
comme naa si bind email, bind si sunu sécurité, bind si mot de passe, comme bind si sunu sécurité. lii ma bëggul ko envoyer exemple benn document la xamante ne xëy na ay information yoo xamante ne yu am solo ñoo fa nekk, wala yoo xam ne top secret la wala yu demee noonu, xamante ne du ma ko envoyer noonu ndax ku ne mën na si am accès. Imaginer comme da ngay xool comme genre arme rek, da ngay xool comme genre arme ñu war a envoyer ay message yoo xam ne top secret la, benn noonu wala kenn daal di intercepter yooyu noonu mooy yi nga xam ne moom ngay envoyer te mën koo lire normal. loolu xam nga danger bu rëy la mën a jur. gis ne kon mi ngi noonu. léegi xanaa idée bi dina gën a leer bu dee dama ko denc def ko benn document nii, comme document bi moo yor comme xeeti photo bi nii man comme ni ma ko waxee woon léegi asymétrique day yor dañu am ay clé du yor wax naa du nekk benn clé, waaye man bu ma créé damay am deux clé, damay am clé boo xam ne public la, am clé boo xam ne privé la. yow boo créé tamit da ngay am boo xam ne public la ak privé la, keneen bu créé tamit day am boo xam ne public la ak privé. public bi mooy lan? public bi mooy man clé bii nii moom laay sànni waa internet bi, moom laay sànni koo xamante ne damaa bëgg envoyer message, ku bëgg a jokkoo ak man public bi lay utiliser pour mën a tëj message yi nga xam ne moom dama war a envoyer. bu dee privé bi bu ko tëjee ci public bi bu ma ko envoyer man ci privé bi rek laa ko mën a lire, man rek maa yor privé bi keneen waru koo yor, muy clé boobu noonu yow rek, ndax ku ko am keneen ko jëlee ci yow mën a lire say message. moo tax privé bi yow doo nga ko war a xam, yow doo nga war a xam fu mu nekk, yaa koy garder du réer du def dara, keneen du ci jot daal, ndax message bi ñëw si nga koy tijjee. man mi sax su ma jëloon benn document daal koy tëj ak public bi defuma si dara, lépp dema noonu du ma ko mën a tijjiwaat, ndax sa privé rek lañ ko mën a tijjee. yow it soo ma bëggoon a envoyer message dama lay sànni sama public nga tëjee ko après nga sànniwaat nga boo ko tëjee nga sànni ma message bi nga ma bëgg a sànni, privé bi si laa koy tijjee, moo xam photo la moo xam bind la moo xam leneen ak leneen. comme photo bi noonu nga koy gisee, document bi ngay jël moo xam benn fichier Excel wala lu mu mën a doon, bu nekkee nii sa public bi laa koy tëjee, mooy man maa bëgg a envoyer dama laa bëgg a envoyer sa clé public laa koy tëjee ndax nga mën ko tijjee ak sa privé. après tëj ngeen ko ma envoyer la ko par email wala par moo xam beneen yoon. après soo ko tijjee boo koy bu accès yow nga utiliser sa clé privé daal koy tijji, nga xam ne noonu lay doxee. nga gis ne clé yu am solo la, moo tax boo koy créer war ngaa xool fi nga koy créer mu nekk machine boo xamante ne jàpp nga ne amul virus amul dara, amul koo xamante ne dina si am accès, ndax clé yi bu ko amee rek mooy dina mën a ubbi say message wala dina ko mën a lire wala leneen ak yeneen, comme ça mot de passe rek. doon sa mot de passe ku ko xam sa mot de passe compte xëy na yu bëri yoo doon nëbb mën na faa àgg. kon nan la ñuy def, dina njëkk commande yi ndax dama gis ne lu am solo la, après ñu jëm si graphique yeeg yu demee noonu. dañu ubbi sunu terminal dem baas moo reyal ko. dina njëkk def mooy ma xool ba xam liste, ma xool ba xam am na yenn xeet clé yoo xamante ne mi ngi ci sama machine, ba xam bés naa see créé clé wala kenn bés na ko see créé wala déet. boo bëggoo xam ba xam ay clé nga ci wala déet, ñu créé ba pare nan ngay def, wala ñu importé defar JPG bu dee si Linux yooyu yaakaar naa yëpp par défaut la ci, boo ko defee danga ko gis. nga def liste kii, boo defee entrée nga gis ne gisul dara, boo si def du ngay gis ne gisul dara gisu ko, ndax da ngay gis ne benn clé nekku fi mu toll nii. buñ bëggee créer ay clé nan la ñuy def léegi, muy generate kii. buñ bëggee créer clé nan la ñuy def, ngay def cpg nii noonu daal def full generate kii, noonu ngay def. moo lay commande bi moo lay may nga mën a créer ay clé kii entre elles. bu boobaa da lay laaj ne leen ndax da nga bëgg a créer mooy default bi créer RSA
wala danga bëgg a créer yoo xam ne signature rek nga ciy def muy sign only, wala yéen bi ci kaw la ñu jël SA entrée. fii danaan la clé bi bit yi lu mu war a toll. boo leen fàttali ko VeraCrypt gisoon nañ ko genre yi nii diggante 1024 ba 4096 booy créer yow créer 4096 man dama koy def 2024 wala 1024 wala lu mu mën a doon waaye 43 sax dina baax, ndax lu mu ëpp bul créer 1024 lu mu bon moom demal fa fu mu jeexantal, ndax mot de passe bi dëgër bu ñu ko doon daaj du yomb kenn wala dina jafe lool ñu daaj ko. nga def entrée, boo defee entrée danaa la clé bi kañ lay jeex, bu la neexee nga ne clé bi jour nangam na jeex wala après 2 ans na jeex wala nangam, yaa xool ba xam 0 bi mooy tolloog du jeex. après mën ngaa def benn numéro noonu rek mu wax la comme ñaati fan. moo defoon 4 mooy 4 jours mu jeex, su ma defoon 4 teg si W mooy 4 semaines mu jeex, 4 teg si M mooy 4 mois mu jeex, 4 teg si Y mooy 4 ans mu jeex. yaa xool nan nga soxla. man comme damay def exemple nii 2 ans la soxla clé bi diire ko entrée, da ngay gis ne la clé bi mi ngi jeex kon 17 juillet 2023 si heure bii nii. ndax information yi nga dugal yëpp baax na nga def Y, bu dee français la te mu wax la oui wala non nga def O, wala lu na mën a indi rek nga dugal ko waaw mu ne la dugalal sa tur dëggan. bu dee clé bi yow la am ak relation te yokk sa kaaraange ak yooyu rek mën ngaa def sa turu dëggan yàq dara. ma def fii sunu sécurité email adresse mën naa def entrée. boo bëggee def benn commentaire bu la neexee nga def ko si, bu la neexee nga bañ ko ci def comme commentaire entrée noonu mu ne la ndax information yi nga dugal lépp baax na. bu amee juumte sinon mën ngaa def N pour modifier ko, C pour commentaire, E bi pour email. ma def OK o mooy yëpp baax na. damay laaj mot de passe, fii da nga def mot de passe bu dëgër. mot de passe moom boo mënee utiliser lu mel ne key pass pour mu jox la mot de passe boo xam te ne bu aléatoire la, jox la benn mot de passe nga def si doo ko mokkal ak yu demee noonu moo gën. xanaa def fii sunu sécurité rek ci vidéo bi la rek, waaye mot de passe daa war a dëgër lool. def OK mu ne la ndax nangam ñangal di la alerté yu mel noonu, ndax mot de passe bi ma def suñu sécurité la presque naa continuer bi, waaye defal mot de passe bu dëgër. nga gis ne mu ngi créé nit ñi buy créé nii te jékki-jékki agul mën ngaa ubbi ay document di ba suur beeg yooyu, ndax yooyu yëpp day joué si dëgëraay bi. nga gis ne ba mu créé ba pare jox nañu benn kii ID, kii moo nekk nii benn kii, jox nañu benn revocation comme ni nga ko gisee nii. revocation bi moo nekk fii nii, bii nii mooy revocation bi. su ma duggee fii da ngay gis ne fii la nekk. ngay gis ne bal nga ci sax B A ngay gis ne mooy revocation bi. revocation bi mooy boo demoon ba sa clé ñu jékki-jékki mu réer wala jàpp moo ne am na ku ko sàcc ak yooyu noonu, comme ça du kii la rek, moom ngay récupérer waat, moom moo lay mayaat nga mën a defaat ay changement indiwaat sa compte ak yu demee noonu. te mel ne daal comme sa compte Facebook nga fàtte mot de passe bi rek lay mën a may nga duggaat sa compte ak yu mel noonu. fii tamit noonu la mel, mooy revocation bi. ngay gis mu gis la xeet bi tànn, jox la clé bi, jox la UID jox la sub clé. ngay gis ne PIP mooy public bi comme ni nga ko gisee nii. ngay gis ne moom S lay doon, S la si def ak C muy signaler yu mel ak defar créer ay certificat yu mel noonu. nga gis ne sub mooy sofaan public bi. ngay gis ne I la ci def mooy encryption, moom moo lay may nga mën a kii ne
def ay encryption ak yu demee noonu. kon nii la ñuy créer clé, dinañ gis nan la ñuy génnee clé yi pour buñ ko bëggoon a jox kenn. après boo créer clé yi ba pare nan la ñuy def buñ bëggoon a def ay modification edit bi nan la ñuy def, mën ngaa def pgp nga def edit, ngay gis ni mu ne la edit car wala edit kii, nga jël kii jox ko sa UID bi entrée. boo ko joxee moom email bi nga defoon wala UID bi wala kii bi nga xam ne moom la la joxoon ci kaw, doo si def ubbil la ko. bu boobaa da ngay gis ne lii la lay indi même information yi la lay joxaat. boo bindee exclamation bi nii boo entrée da ngay gis ne yii yëpp mën nga koo def. nga gis ne lii lépp mën nga koo def. te modification boo def après save rek ngay bës, moom ngay pour mu enregistré wul comme du enregistré wul. mën ngaa def kii gis pour select kii boo amee ëpp benn kii nga def kii 0 mu sélectionné la kii si 0 kii numéro 1 kii numéro 2. mën ngaa def expire pour boo ko bëggee changer. mën ngaa def lu mel ne passe W pour boo bëggee changer passe phrase bi mën nga koo def. mën ngaa def tamit lu mel ne add kii pour boo bëggee ajouter yeneen kii pour signer wala yu mel noonu. comme naa jël benn fii comme ni nga gis ne yëpp ay mën nga ko utiliser pour modification wala pour dolli dara. comme ñun boo bëggee changer comme passe phrase bi mot de passe bi ñu si defoon mën ngaa bës PSW nii mu ne la dugalal bi ci nekkoon, dugal naa ko entrée, dugalal lépp bu bees bi confirmer ko. nga gis ne changé na ko, nga gis ne kon loo bëgg a changé rek après xam naa documentation bi am na français ak anglais, bu ko kii naa ko teg ci commentaire yi pour boo ko lii rek xam ju ne ak yu ni jël ndax dafa sakkan lool lu bunt bu yaatu la. loo def ba pare mën ngaa def save, nga xam ne modification yi mën ngaa supprimer, mën ngaa dolli, mën ngaa kii. boo ci def ba pare mën ngaa def lu mel ne save ngay def pour mu enregistrer la ko. après nan ngay edit gis nañ revocation bi gis nañ ci carte. mën ngaa def export suñ ko bëggoon a export suñ ko lay envoyé ko kenn nan lañu def. naa créé fi benn dossier tudde ko GPG c'est pour mu bañ a jaxasoo. bu ma bëggee génne moo xam su clé bi la clé public beeg yu demee noonu lii yëpp nga gis ne nan laay def, moo xam su clé bi laay kii moom laa bëgg a génn wala clé privé bi laa bëgg a génne wala clé public bi laa bëgg a génne. yooyu yëpp bu la neex mën nga ko cee génne. gis nga boo xasee ba créé dañoo am relation, day mel ne dañoo am relation seen diggante. mën nga koo génne si ñaari format yu bokkut. mën nga koo génne si format boo xam ne binary la, mën nga koo génne si format boo xamante tamit fichier ASCII lay doon texte. bu boobaa da ngay def GPG daay def export. ngay gis ne boo defee export mën ngaa def export kese pour génne clé public bi, mën ngaa def export secret key pour génne clé privé bi, ak sub key bi mën nga ko génne tamit. xam ne yi ñu ëpp ñu utiliser yi ñu tasaare mooy public bi ñu génne, bii moom ngay garder. sub key bi boo ko bu dee danga ko soxla pour bëgg def encryption yu mel noonu comme na nga ko gisee woon. kon CPG daa def export. bu boobaa am nga armour, bu la neex nga bind comme bu la neex nga def /a mooy su ma ko soxlaa ask fichier boo xam ne texte lay doon. GPG export boo ko defee nii après mën nga koo jox kii bi email bi, mooy email bi wala kii bi nga xam ne ndax mën nga am lu ëpp benn ci sa machine. nga jox ko kii bi protonmail.com daal di def ni noo ko denc si comme ma def public
mën naa jeex ASCII noo ko jeexale dina ko lire waaye format bi ëpp gi def entrée. su ma defee entrée dangay gis ne su ma defoon less ngay gis ne suñ kalee ngi nii public bi moo nekk nii léegi xëy na da nga ko gis ci internet bi léegi mu yoree format bii nii gis nga ko mu nekk noonu enregistré na ko. buñ ko bëggee génne binaire wala binary nan la ñuy def ma réer ko bu boobaa JPG export A bi da nga koy dindi bu amul A nga def ko JPG mu jeexee JPG nga def entrée nga gis na boo defee ls am nan ñaari xeet yëpp. après bu ñu bëggee génne privé bi nan la ñuy def man ngay def JPG export daal def secret key. boo defee secret key comme ni ngay joxe woon kii bi bu dee da nga soxla fichier ASCII bi wala fichier binaire bi copier ko ni dalay laaj mot de passe ndax privé la suñu seet génne na ko. nañ ko génne tamit ci kii export nga gis ne génne na ko. su ma defee ls yëpp a ngi ni nga gis ne seen clé am nañ privé yi ak public yi ci ñaari format moo xam ASCII la moo xam binaire la xamante ne yow public bi moom ngay tasaar ci internet bi wala nga xam ne moom nga bëgg envoyer moo xam ci format bi la wala format bi moo xam ci binaire bi la wala format ASCII bi donte ASCII bi moom ëpp loo gis léegi ñu koy tasaare ci internet beeg yu demee noonu. léegi buñ créé clé ba pare exemple am nañ sunu ñeenti clé nan la ñuy def léegi boo bëggoon a comme gis nga ci internet bi lu mel ne benn kii gis nga ci internet bi benn public nga bëgg koo wàcc ci sa machine bu boobaa nan ngay def pour moo xam nga crypté benn message wala yu demee noonu comme naa dem lu mel ne naa def xam naa nga gën am loolu ci PGP pour na xoolaale benn mu gën a leer document bi moo nekk nii mu ne mën ngaa fii nii da ngay gis ne waa Intel exemple da ngay gis ne fii joxe naan information yëpp activé date kan lay jeex kii ID yëpp joxe na ko. léegi mu ne la mën nga koo télécharger fii nii boo xoolee ASCII télécharger na ko waaye nañ ko télécharger nii copie curl mën ngaa def lu mel ne créer benn document bi ne ci Intel pour mu bañ a jaxasoo gi ma créer nii mën naa def curl nii na ko télécharger ko su télécharger bu egsi mën nañoo utiliser ak pipe daan gis JPG import yi maa ngi bind comme nii mën ngaa def JPG import daal di koy jox document bi wala comme ni ñu koy defee nii rek xam ne da koy télécharge automatique mu ñëw ñu jàllale ko ci pipe bi nga def entrée ñooy gis ne fii dana la JPG kii nangam public bu Intel bi imported nga gis ne bu ñu demaatoon def JPG liste kii ngay gis ne boo xoolee da ngay gis fii secure Intel nga gis ne moom kii ma ngi nii pour bu ñu amoon benn message moo xam benn message bu ñu bëgg a envoyé la
naa def naa créer comme nekk fi comme naa def vim créer benn document bind ci secret comme ma def nii comme ma def comme nii rek war ko envoyer message boobu nan laay def bu boobaa ni ngay def GPG encrypt cryptel ma ko récipient ki nga war a jot nga gis ne nga def secure enter mu wax war a jot document bi moo comme li ni crypté document bi mu ngi tudd secret dina jeexee GPG léegi comme document bi suñ ko crypté ni lay lu mujj doon léegi benn document lañu crypté kon joxaguñ ko document bi nañ ko jox muy secret def entrée encrypte encrypte secret GPG ñu koy aw yoon wi ba tey nga def fàttali ko GPG encrypte secret nii daal def entrée mu ne la jox ko user ID bi mu ne la kii mooy courant récipient bi ñoom ko aw ci beneen yoon wi commandé après use 6K anyway ok entrée ñu defee ls di ngay gis ne créer nañu benn kii fii nii boo xoolee créer nañu benn kii bu ñu defee ls alt boo xoolee gis nga ko créer nañu ko xam te ne suñ ko bëggoon a décrypter day duñ ko mën a kii ndax kii bii lañ ko kii bu nga xam ne moom lañ jëlee ci internet bi ñoom rek ñoo ko mën a tijji bu ñu defoon GPG décrypte gis nga lu mu lay wax amuñu secret kii bi moo tax mënuñu ko décrypter nga gis ne mën nga koo crypter ak GPG def crypte mu document sax encrypt jox ko user ID bi def entrée wala jox ko document bi texte bi nga xam ne moom nga bëgg a crypter def entrée mu laal user ID bi nga jox ko boo ko bëggee décrypter nga def décrypter jox ko document bi si private kii bi nekkee dina ko tijji. léegi am nañ suñuy clé buñ ko bëggoon a vérifier nan la ñuy def exemple bëgg clé bi egsi na si ñun bii nii bu ñu ko envoyé woon bi nan la ni xamee ne clé bi nii si internet la jógee kenn awul si diggante bi nax ñu wala kenn fexewul ba am kin benn di ñu nax ak yu mel noonu boobaa dañuy utiliser lu naan fingerprint dañ koy comparer clé bu ne day am ay lu ñuy wax fingerprint loo xamante ne mooy wane ne day sax man bu ma téléchargé clé bi mu agsi si man dama koy damay utiliser kii fingerprint mu génnee fingerprint boo xam ne moom la yore ma xool yow bi nga may jox wala bi nga xam ne moo ko téléchargé internet bi mu comparer ko su bokkee rek ma xam ne amul benn modification nan lañ koy vérifier kon nan lañ def boobaa da ngay def GPG fingerprint après nga def clé bi boo ko joxee sécurité la nii bu ma ko bësee automatique da ngay gis ne joxoon na ma benn kii si suuf nii lii nii man na maa ubbi benn document def ko nga comparer xool nga créé kii utiliser commande diff pour comparer bu amee benn modification
mën ngaa comparer ne xool ñoom ñaar ba xam ñoo bokkul suñ bokkee rek nga xam ne lépp normal la. kon yii yëpp gis nañ ko ni exporter ñu ni vérifier encrypter revocation bi mën nga ko utiliser. mën ngaa def GPG daa def boobaa da ngay importer boo importer kii bi ngay importer moo nekkaan ni anamu yaakaar naa bi nangam la nga gis ne comme yi ni téléchargé maanaam ni téléchargé yi ni def yenn kii fii nga koy fekk muy si home directory bi .junpg .junpg daa def open nangam daa def waaw bala ñu ko mën a modifier il faut ñu dindi kii bi daa am benn commentaire bu ñu ci def moo tax ñu comment nga defal vim wala bi ngay utiliser dangay gis ne clé bi revocation bi moo nekk nii waaye li tax nanguut a dem kii bii la dangay gis ne colonne bi nga koy dindi bi nekk ci bi enregistré boo ko defaatee après mu wàccee la ko xam ne après mën nga see def yeneen yiñ ciy def xam ne bu ñu defaatee GPG liste kii ngay gis ne dangay bindal fii dañ ko révoqué boo xoolee fii ni nga gis ne moom lañ ci def kon yaakaar naa bi ci des mooy nan lañ koy supprimer boo ko bëggee supprimer da ngay supprimer privé bi après supprimer public bi supprimer nga def delete secret key ci nu bas bu nga ko bëggoon a supprimer wala mën ngaa supprimer sax bu intel bi comme ñu def bu intel bi delete kii jox ko bi nga bëgg a supprimer nga ndax danga ko bëgg a supprimer nga ne ko oui nga xam ne supprimer nga ko gis ne bii nii après danga koy envoyer par email rek mu daal di jeex bu eggee si moom utiliser public am wala privé am daal koy mën a tijji xam li nekk ci message bi lan la. bu dee lu jëm ci graphique bi ci Linux si mën ngaa utiliser bu dee jël nañ commande yi yaakaar naa bu dee kii bi du mën ngaa utiliser Seahorse nga koy bindee mën nga koo def bu ko mën nga def apt install daal koy installé après nga ubbi ko boo ko ubbee da nga gis ne gis nga kale yi kii woon kale bi nga xamante ne moom lañ créé woon et propriété mën ngaa def sans passphrase kii ID bi moom rek lay joxaan ni suñu sécurité tur beeg yu mel noonu mën ngaa ajouter yeneen xam te ne graphique bi moo gën a yomb boo ko tiimee da nga ko xam gis nga su kale bi ak kale kañ lay jeex mën ngaa def add boo bëggee ajouter yeneen kale moo xam yu signalé wala encrypté mën ngaa exporter fichier bi kan mooy override bi mën nga ko bàyyi noonu mën ngaa changer fii date bi nga xam ne moom lay jeex mën ngaa créer bu bees boo bësee si plus bii nii mu laaj information yi ban nga bëgg tànn nga ne ko GPG laa bëgg tànn date bi jox ko tur wi jox ko email bi comme ni nga ko gisee woon 1024 mën ngaa def 96 jox ko date bi mu jeex après nga créer boo créer ne mu indil la clé yi xam te ne mën ngaa xaw exporter yëpp gis na lii moo nekkoon lu jëm si GPG bi na après dina xooli Windows bi rek ba xam commande yi loolu la boo amee looy laaj mën nga koo def ci commentaire bi insha Allah dinañ la tontu bu amee loo si dolli tamit mën nga koo def ci commentaire bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.